jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéene safoo chaîne bi di Buzz Actu 221 mën nañ ne moom Cheikh Omar Diagne daal dinay addu jëmee ci jamono gi nga xam ni ñu ngi daal di tourné yor li nga xam ne moo di campagne électorale yi lee mu nekk jamono gu ñu toll nii ci mim réew di Sénégal foo sànni mbatt mu daal di takk ndax kat ñoom ñi lee ñëpp daal nañ wàcc sur le terrain ngir kat mën a am majorité absolue foofee ca ensemble ci le 17 novembre ca ngoon yemoo dimanche mën nañ ne moom nag Cheikh Omar Diagne jamono guñ toll ni daal dina yëkkate ab kàddoom jëme ko ci kii nga xam ni ab candidat la ci élection yooyu yile daal di wuyoo ci turu Babacar Ndiaye bokk ci parti bi di Pastef les Patriotes féete foofu nga xam ni moo di Pikine moom sax ci jamono googule daal dina xamle moom Cheikh Omar Diagne daal di ne man maa ngi tàmbale li nga xam ni moo di sama campagne jëme ko ci xale bu góor bile di tudd wuyoo turu Babacar Ndiaye moom Babacar Ndiaye nekk na ku dal nekk na ku daal di am cër loolu waaye tamit nekk na ku tey nekk na ku nga xam ni ku daal di am xel bu dal la waaye tamit nekk na ki nga xam ne ab exemple député dëgg mooy kile te lii de lañ daal di soxla ci li nga xam ni moo di ay député foofee nga xam ne ci ensemble national ci loolee mu daal di xam leen nekkoon na ci sama dëkkandoo foofee nga xam ni moo di Cap Manuel ci nga xam moo di prison boobu lee waaye tamit nekkoon na sama élève ci li nga xam ni moo di particulier mu nekk ak yi nga xam ni kon nag jamono guñ toll ni daal dina xam la yéen ñi nga xam ne yéen waa Pikine pare leen bu baax a baax ngir kat xam ni ki ngeen tànn ku baax la muy moom mi nga di Babacar Ndiaye mu nekk actualité yi nga xam ni kon jamono daal dina am solo bu baax a baax jëmee ci moom mi nga xam ni moo di Cheikh Omar Diagne mun nañ ne jamono gu ñu waxee ak yéen nekk na ku nga xam ni ku daal di nekk ci mouvement présidentiel la ndax moom la foofee lañ ko daal di tabb te boobu la jamono moom mi nga xam ni moo fi nekkoon capitaine bu gendarmerie nekk jamono gi ex capitaine de la gendarmerie waaye nag nekk DG foofee nga xam moo di ASP di wéy turu Seydina Omar Touré moom nag jamono guñ toll nii daal dinay addu jëmale kàddoom ci ki nga xam ne moo di président bi fi woon di président Macky Sall daal dina xamle moom nag président Macky Sall nekk na ki nga xam ni mu daal di jël ndam yëpp ci bépp fànn nag ci loole nga ci lu lenn lu dul nag ginnaaw bi nga xamee moom yitteem yëpp daf kaa def ci xokkatal ak jaay doole waaye tamit daal dinay xeex bu baax a baax ngir jël record bi ci li nga xam ni moo di moom président bi le ngir kat daal di enregistré lu bëri ci léegi li nga xam ne ay arrestation la woon li fi amoon waaye tamit ci loolu ay tëj yi nga xam ni gis nañ bu baax a baax daal dina koy def waaye ci loolu tamit ay dàq radiation yi nga xam ne def na ko ci ñu bëri ñi nga xam ne yoroon nañ seen poste liggéey ñoom ñëpp mu daal leen radier waaye tamit ci loolee mooy ki nga xam ni moo daal di bëri ci nguuram di daal di ay dee yu bëri waaye ci loolee tamit ak yenn yi nga xam ni bëri na yi nga xam ni kenn mënu kaa naa tàmbalee waaye ci boobu la jamono moom capitaine bi fi woon di daal di àddu jëme ba léegi président Macky Sall mooy nit ki nga xam ni wala mooy président bi nga xam ne ci histoire Sénégal gile mooy nekk tête de liste bi njëkk bi nga xam ne dinay battre campagne ci li nga xam ne moo di WhatsApp yi jàpp ko ci li nga xam ne moo di TikTok yi moom mi la Seydina Omar Touré daal di xamle bi nga xam ni moo di moom mi la di président bi fi woon di Macky Sall nekk na nit ki nga xam ni ko daal di réservé wala bu baax ci encore ci lépp li nga xam ne saa su ne ay mbettal lay am daal di jël ca ñoom ba tax na jamono googu ngi mën nañ ne moom ki nga xam ni moo di tête de liste sàmm sa kàddu daal dina yëkkati ay kàddu sant gërëm ko ñi nga xam ne ñoo di communauté électorale bu sàmm sa kàddu bu Sacré-Cœur daal di ginnaaw bi nga xamee la organisation bu am solo buñ def jëmee ca ñoom ba tax na sax muy xamle ak mobilisation ba bile foofee ca Sacré-Cœur Baobab ci assemblée générale bi nga xam ni ñoom waa Baobab daal nañ ko amle ci mobilisation ci engagement bi nga xam ni gis nañ ko waaye tamit ci avancement ngir kat daal di am lii nga xam ni moo nekk seen kanam ci loolee ñu daal di koy ñu am ci majorité absolue waaye tamit ci loolee daal di xamle lii exemplaire la bu baax a baax ci communauté boobu lee ci loolee mu daal di xamle jamono gi ñu toll nii mën nañ ne gis nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni ñoom ñoo ngi ko daal di amee ci li nga xam ne incarné nañ ko ci détermination waaye ci gëm-gëm ci xalaat bu yaatu ngir kat daal di doon benn boobule coalition daal di bëgg jamono guñ toll nii du leen lu dul fexe daal di relever li nga xam ne moo di défi bi ba tax na jamono guñ toll nii loolu lañ lépp di xaaree moom ñoom ñi nga xam ne ñoo di coalition bi di am sa sàmm sa kàddu daal di xamle bu baax a baax mu àdduna lépp dina neex dina baax bu baax a baax ci ginnaaw bi nga xam ne jàpp nañ doon benn mu ngir kat mën a indil askan bi li ñu bëgg te du leen lu dul changement ci boobu lay jamono mu nekk jamono guñ toll nii daal dina xam ni askan bi nañu daal di jëm nañu commencé dox jëm ci li nga xam ni mooy l'essentiel ci boobu jamono moom mi nga xam ni moo di Tahirou Sarr kenn dootu ko nattambale ci mim réew di Sénégal waaye taxawaay bi nga xamee amee na ko jëmee ko ci xeex li nga xam ni
moo di wàllum leen lu dul fexeelatu Sénégal gi daal di moom boppam bu baax a baax ba tax na jamono guñ toll nii daal di ne posté ak publication jëmee ko ci ki nga xam ne moo di nomination bi Samba Ndiaye waaye kat jëmee ko ci askanu Sénégal daal di ne xamle moom Tahirou Sarr man nekk na nit ki nga xam ni ku daal di jug ngir xeex bu baax daal di défendre kii di Ousmane Sonko rawat na li nga xam ne moo di projet boobu leen ci boobule projet mën nañ ne jamono guñ toll ni dund naa ci li nga xam ne musuma yëkkati samay kàddu wax ko fenn ndax kat dund naa ci ak agression waaye tamit sama soxna dund na ci ak jafe-jafe ci ginnaaw bañ ko téewee te loolu kenn war la ko dul ak benn procureur bi nga xam ni dañ kaa manipuler ci jamono yi nga xam ni moom lañ génnoon ci boobule mu nekk ak li nga xam ni waaye nag mën nañu ak rawat na ay menaces yi nga xam ci moom di Tahirou Sarr da koy jot saa su ne rawat na ginnaaw bi nga xamee war naa tukki mu nekk benn blocage d'intimidation boo xam ne amee woon na ko foofee nga xam ne moo di aéroport Léopold Sédar Senghor ci ginnaaw bi nga xam ne waroon na génn réew mi waaye loolu lépp mën nañ ne ci jamono gi ñu toll nii mu nekk ay li nga xam ni musu àddu waxe ko waaye ci boobule jamono kii la di Samba Ndiaye yoroon micro ngir kat daal di téye micro boobu bi di saa su ne di jëmee ci kii la xam ne moo di njiitalu Pastef les patriotes bi di Ousmane Sonko ngir kat di ko salteel di ko ñaawal deret ak di nga xam ne saa su ne mooy jiima fexe la tout daal di suuxat projet bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko daal di woote waaye lu ci mënta am ci boobule jamono mën nañ ne ci loolu rek la daan amee ci la daan gagné ab salaire am ngir saaga Ousmane Sonko moom Samba Ndiaye gile waaye tey jii gis nañu ñi nga xam ne ñoo génn àdduna ñi nga xam ne ñoo am blessé gaañu ba ñi nga xam ne ñoom lañ tëjoon ci prison yi la ak ñi nga xam ne dañu leen génne woon dëkk bi ñu tuddee leen exilé politique ñoom ñëpp le mën nañ ne mu ngi moom nga xam ne moo di Tahirou Sarr mu ngi sàkku di jéggalu ci ñoom bu baax a baax ci ñi nga xam ne saa su ne dafa néew doole loolu jëmee ko ci jamono gi nga xam ne jàkkaarloon na ak askan bi nga xam ni moom la daal di gis ni moom daal di am ci boobu la jamono mu nekk acte yi nga xam ni loolee la daal di teg ci kaw table bi moom mi nga xam ni moo di Tahirou Sarr nag kenn dootu ko naataamale ci mim réew di Sénégal saa su ne ngir taxawaay bi nga xam ne moom da daal di koy amee mu nekk acte yi nga xam ne daal di am solo la ci boobu la jamono moom mi nga xam ne moo di chroniqueur journaliste bi de fara woon ci Seneweb waaye nekkoon jamono gi ñu toll ci D-Média di Sen TV mën nañ ne moom mi le ginnaaw bi nga xam ne dañ kaa jàpp ci lu jëm ci wàllum fiir wala tamit ci wàllum li nga xam ne moo di attestation loolee nekk na mbir yi nga xam ni moom seddagul benn duwee turu Ahmed Ndoye ndax kat li war a li mel ginnaaw bi nga xamee dañu ne moom attestation boobu leen numéro permis bi ñu ci bind moomee nekkul moo ko moom benn yoon ba tax na jamono gu ñu toll nii mu ngi ci loxoy yoon ki nga xam nag moom boobule numéro permis daal dinay porter plainte jëme ci ñoom muy ki nga xam moo di Ahmed Ndoye waaye daal defaat beneen plainte bi nga xam ne daal na koy jëmal ci policier bi nga xam ne mooy contre X loolee nekk na acte yi nga xam ni lu daal di yéeme la waaye nag lu ci mënta am ba am dinañu xool naka la waanante di mujj ak gëtam ndax kat jamono gu ñu toll nii campagne électorale bi déroulé na bu baax a baax te ñi nga xam ni ñoo di ñi nga xam ne ñoom ñëpp yaakaar nañ dinañ am majorité foofee ci ensemble mu nekk ñi nga xam ni ñoom ñëpp la ñu ngi wàcc sur le terrain ngir kat campagne bi nga xam ni campagne bi mucc ay lay doon waaye campagne bi nga xam ni am nañ ci yaakaar bu baax a baax jëmee ca ñoom lu ci mënta am ba am dinañ xool naka la wànnenti di mujje ak gëtam bu leen di fàttee abonné aimer partager commentaire like ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.